ka kangar wa ki hana def do wala def man kan ngay waxal seytan mu kalata yow mi lay waxal wa boy ka fi Touba seetlu woo dara lan moo tax boy xale jigéen koñ bi yam gu ñëw fi wax ma lu la neex dugg sum ci ay bi an ko woni lan moo xew lan moo tax nga naan seytaan sama jëkkër ne yow yaa ko wax musuma ñëw ci boutique bi jënd ceeb ak diwlin restaurant yaa jëndee ay chaque jour yow bu la yow tax maandu woo la ilaha illallah an on ko gorguma kon ko sa jëkkër yow maa ngi foogoon ne kale bu ndaw nga kale buy foogoon doon ndek yow am nga jëkkër ndekete yow yaa mag chef de quartier koñ bi yaa lotissement koñ bi may ma sama jaam mu naan xale man mii di magum jëm la ilaha kon yow ndekete maggo dega daaju sa gàttaay bii nga mel ni bekki suukar ndekete yow ana maw naa ne maggo yow Pula na ngay xaste yow de dootoo ko defati yow xool ko gémmiñ gu yar baaral gi muy mel ni kilo xëtër Pula rek leen de li ma wax loo nag xool ko bakkanam bu rëy di mel ni carte Afrique xool ndurawul sax ak carte Afrique sa bakkan bi comme donju guro xanaa su donju guro maam la ma de ko taane kalta bu dee donju guro jogo si maamu yeewu bul dem tagawal kool ko gàttaaya taat yi ndaw yi dajale ngi mel ni kirikou bu sol tubay cim yaa bolal ma